yaa ngi ruube te commencé gunu booy wax ma koy may tudd tur yi. yaa ngi ruube te commencé gunu waaw baax na booy waxee rek ma wax madame nan rek ma wax sant bi dégg Cheikh Bara waaw di la nuyu bu baax di la siyaare di am contentement bu baax ci jataay bi tey di ñaan yàlla moo def ko muy jataay bu am njariñ ci ñun. honorable ñi ngi gis yéen a ngi voté budget yéen a ngi waxtaanee li ndax budget bi mooy li ngeen di natal ñi nga xamante ni nag ñoo di ministre yi leen war a yore réew mi. gafa gi li ci war a dem. waaw xam nga assemblée nationale. yàlla da ko def moom mooy kilifa yi réew mi dëgg la exécutif ñooy doxal. ñooy def décision yu ëpp. mais assemblée moo teewal peuple bi te peuple moo ëpp doole lépp. moo tax boo demee ci palais de la justice loi yi ñu fay attewoo dépp fii lañ koy tëgg ci assemblée nationale. boo demee palais de la république ndogal yi ñu fay dawal yëpp maanaam fii lañ koy joxee ndigal li ci assemblée nationale. kon assemblée mooy kër gi nga xam ne moo ëmb maanaam réew mi. parce que mooy këru askan wi. li la koy wax mooy yow mën nga toog at doo wate. mën nga toog 1 an doo wate fenn. parce que man maa ngi lay wateel fii ci fii mun naa wax ne man semaine bu nekk dinaa wate semaine bi chaque jour dinaa wate 2 fois 4 fois ci benn jour. ci benn journée. waaw loolu ngeen ma délégué askan wi pour ma nekk fii di leen wateel loi yi dal ci seen kaw di réew mi doxee yéen a koy wate mais da ngeen a tànn ay nit ñu toogal fii di leen wateel loolu moo waral budget bi parce que at mu jot at mii nu jëm fi mu ne nii dañ koy nattal ministère bu nekk ak ni réew mi di mu toll ci wàllu alal niñ koy séddoo niñ koy séddalee pour mu dem fu nekk loolu la ñuy def tey loolu nag ku ne xam na ne dafa nekk diggante bu gàtt boo xam ne day metti fi mu ne nii tey la samedi. mais gis nga heure bi ñu nekk nii. ministre forces armées moo nekk noonu. général Birame Diop di jàll noonu. tey ci suba am na ministre bu jàll. Aliou Dione. suba dañuy noppaliku mais noonu lay demee. daanaka 8 heures dañuy agsi fii di fi génn minuit parce que boo reeree bala ngaa génn kër gi minuit jot bala ngaa génn assemblée bi toujours noonu lay demee loolu moo tax wax dëgg yàlla dina xaw a bise mais nag souvent tamit waxtaan ak askan wi da ciy bokk. moo tax tey ñu defee ko fii assemblée nationale. waaw ndax Feeling Dakar nga waroon ñëw de waaye. waaw tolluwaay gee tax. noonu la waaw ñu ñëw nga dalal ñu. mais honorable temps yi de fu nit tourné gis la de ñu ni Cheikh Bara attaque Cheikh Bara humilié yooyu ngay dégg de ci président de la république. waaw non man attaqué wu ma kenn nag sama jàpp sama gis-gis. waaw vraiment maa ngi def suma liggéey comme ni ma ko daan defee. bi fi Macky Sall nekkee daan ko def ci maire yi ministres yi député yi lépp daal lu ci mën a nekk actualité yi xaw sunu xalaat ak suñu gis-gis ñu ngi ko ciy joxe. xalaat ak gis-gis bi nag ça ne veut pas dire que dafay nekk loo xam ne day neex président bi wala da koy naqari président ab citoyen la comme ñun. loi réew mi tëgguñ ko ci xalaatu président wala gis-gisu président dañ ko tëgg ci gis-gis bi askan wi am. loolu nekk ay loi mën nañoo wax tey ñu jox ko procureur de la république bu di ko doxal. loolu nag askan wi moom di bañ mooy wax ju ñaaw tooñ xaste diffamé saaga yooyu duñ ko def mais nag dëgg gi ñuy wax moom souvent mu neex président lool. mais souvent man naam du ko neex. mais su boobaa na gis na rek benn citoyen bu sañ boo xam ne li muy def loi moo ko may maanaam constitution garantiral ko mooy wax. mu neex ko ak mu naqari ko kooku beneen mbir la. mais ndax yoon nangu na ko ak yoon nangu ko man jàpp naa li may def lépp maa ngi koy dëppale ak yoon waaw. jamono ji li ngay wax dafa mel ni ñu jege yaa ne président jàpp nañ ni daal des fois wax ji ëpp de honorable. waaw mais loolu ñoom la rek man de wax dëgg yàlla waxuma kenn lu ko naqari. waaw mais dëgg nag dinaa ko wax waaw. comme waxu can yeeg yooyu noonu ñu ni loolu kenn du ko wax. non yooyu moom amul solo man. wax mosuma wax nit lu ko naqari waaw Macky Sall moo gënoon a nekk sama adversaire ci politique moo gënoon nekk sama adversaire ci politique te mosuma ko wax lu ko naqari te vidéo yëpp ngi ci internet bi ku ko mos a gis na ma ko génneel waaw. lan mooy sa problème réellement yow ak le président Bassirou Diomaye da nga jàpp ni doxalinam moo la neexul. daf laa bett amuñu benn problème wala Diomaye président bi yow mooy sa problème. amuñu benn problème dañuy jàngat actualité. di xool actualité yi. di ci wax
voilà loolu ñuy wax nag mu neex na waa kër gee ak naqari na waa kër gële. loolu vraiment ñun it dese nañoo yitteel daal. waaw yàlla moo tax ñu koy wax yàlla. nee nañ sonkiste nga de sonkiste bu xaw a kii. non maanaam xam nga sonkiste mooy ku Sonko yónni naan la waxal ma lii waxal ma laa loolu amul. non man Sonko du ma yónni. premier ministre yónni wala ko. mësuma yónni ci àdduna ba ma dalee wax maa ngi koy waat ci yàlla ba ma dalee wax ak tey Sonko mësuma téléphoné ne ma waxal ma wala mu woo ma ne ma waxal ma. waxu la tamit nga arrêté nee na attaque mësuma woo tamit ne ma arrêteel te yàgg na maa wax. mën naa am sax souvent ma wax lu ko arrangé wul te musuma wax bu ko waxati Sonko loolu du Sonko daal. kon li may wax man la. kon yow la engagé. waaw man la engagé man la. say waxu bopp la waaw. la nga yëg ngay wax. dëgg laa du dëgg. kooku man la. waaw. mais ci wax jooju gis nañ Sénéra araftu de. attu wax ak Walfadjri waaye yow itam waxa na ak yow de. honorable Sénéra. waaw Sénéra moom vraiment dañ maa tooñ rek wala ñu yàpp Walfadjri. yabeel googu sax mën naa wax ne moo tax tey sunu xarit Pape Sané nekk en garde à vue. parce que li ma jàpp mooy mer la rek muñ meree Walfadjri groupe Walfadjri di leen wut ci du man kese nag kat dafa bëri ñoo xamante ne foofu booy wër ñu dëgguñi wax dëgg yàlla ngay dem télé Walfadjri waaw am na kër na neen am na mais kër dëgg ñi Walfadjri la. da nga jàpp ni lii yëpp ay wut la. ay wut la rek parce que. Bogar Diouf li muy wax lim ñu wax ko peuple Sénégal moo gën a rëy fuuf li Pape Sané wax moom dafa wax sax loo xam ne dañ ko waroon a gëstu léegi ndax daf ne moom Sonko jël na ay ñoo xam ne dañoo war a déstabiliser réew mi indi leen fi. waaw bëggoon ñooñu dugg moo tax mu woote woon journée le 8 bi. donc accusé nañu ko nañ ne nekkoon foofu ñëpp ay terroriste lañ ay rebelle lañ pourtant ba léegi mi ngi romb di dox ay soxlaam. mais Pape Sané li mu wax dëgg la du dëgg jàpp naa ne même bu dee dëgg la même bu dul dëgg li Bogar Diouf wax Bogar Diouf fi mu jaar bay doxi soxlaam Pape Sané waroon na faa jaar dox ay soxlaam vraiment. waaw da nga jàpp ni kon acharnement dafa mujj. acharnement la ci Walfadjri lettre boobu acharnement la. Sénéra waaw Sénéra. waaw gis ñëw naa sax barki démb wax naa ko ministre Aliou Sall. waaw xamal ko ne ko Sénéra dañ ko war a tas parce que benn. structure la boo xamante ne li ma jàpp mooy seetaante la ñu lay fay la parce que yow soxna ndaak journaliste nga. Sénéra yow la fi nekkal yow yaa ko tax di liggéey donc mas bu ma la laajoon yow année bii lan nga gis Sénéra liggéey ko loo xam ne feeñ na ci sa liggéey yow doo ko wax. waaw dañuy régulariser rek. régulariser amul dara seetaante la dong la ñu leen di fay li ñuy def lépp cybercriminalité mën na ko léegi nag gis naa sax ay amalgame. ñenn nit ñoo xam ne man rek la ñuy yàkkamti ma wax loo xamante ni waruma ko wax. bañ dal ci mais man nit ku xam li may wax la gis nga Aliou Sall su taxawee mu ne waaw waruma ko laaj Sénéra parce que Sénéra présidence la bokk ba pare daal ne Sénéra li muy def dafa am indépendance. waaw moom yilifu ko. yilifu ko d'accord mais man xam naa ne moom lettre bi ñu bind ci ndigalam lañ ko bind. moom Alioune Sall